بسم الإله ينمو بلا ولا انتهاء. Kuréel Vision li site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Kuréel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi jàppal Kuréel Vision dugal ci biir abonné. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob jullit ak mbokkum jullitam di leen nuyu ci nuyoob taalibe ak mbokkum taalibeem di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi yëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mboolem naa li nga xam ne am na ko yëpp ci jëfal ko sëriñ bi sunu borom kàttanal ko defal ko tawfeex ba mu defe ko ni mu ko bëggee. noonu it lañ koy ñaanale sang bu tedd bi ñu nekk ci ab ëttam muy soxna Maam Faati Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadunil Faadal di ñaan sunu borom mu sàmm ko te aar ko ba mboole yéene yi nga xam ne am na ko yëpp ci liggéeyal ko way juróom ba mu Cheikh Mouhamadul Faadal suñ borom defal ko tawfeex ba mu defe ko ni mu ko bëggee. di ziare waa daayira bi yëpp ci njiital jëwrinu Cheikh Mouhamadou Faadal waaye di ziar bu baax a baax jëwrinu soxna yi soxna Mbeen ak suñu yaay Mberi ak yaay Ramata Sëy di ziar bu baax jëwrin Pam Maguette ak mbooleem kuréel gi ak ñi fi yëkkati xaside yëpp di am mbégte bu baax ci teewaat ci barab bu laab bi nga xam ni weesuwul waxtu wu ci nekk ñu di fi jàng xaside yi Sëriñ Tuubaa yi waaye di fi fàttaliku tamit nit ñu baax ñi yi nga xam ni dañoo fee bàyyi ko te nekk ay saalixoon di ñu sell rawatina jëmm ju toll di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul te loolu di lu am solo ndax suñu borom subhaanahu wa taala moom moo waxal boppam ni na ngeen di fàttalente ndaxte fàttalente dafay faral di jariñ loolu moo tax waxtu wuñ fi nekkee rek ñuy fàttalente ci loo xam ne dinañu jariñ suñu digg ak suñu borom ak suñu digg ak sëriñ bi lépp di delluwaat ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di am mbégte bu baax ci xaside yi ñu fi yëkkati yëpp di siyaar sëñ Omar mi nga xam ni moo doon yëkkati xaside yi léegi mu mel ni xam ngeen ni waxtu wi buñ fi tollee rek ak ci weer wi ñu nekk yaakaar naa xel yi yëpp dafay dëkkmal ak a xalaat jëmm ju màgg jooju nga xam ni dafa bokk ci biir njabootuk Serigne Touba waaye bokk ci xeej yi Serigne Touba yi waaye bokk ci kawteefi Serigne Touba yi muy jëmm ju màgg jooju nga xam ni buñ nee rajab rek xel yëpp dem ci moom muy Cheikh Mouhamadunil Faadal mu feeñoon ci weer wi ñu naa ko kazu rajab xam ngeen ni kazu baatub arab la kaaf gi kenn ku ci nekk xam na ni mooy fin zayun gi di 4 boo ko boolee muy kazu di juróom-ñaar boo ko boolee muy kazu muy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weer wi ñuy xam ni mooy weeru rajab muy weer woo xam ni nag weer wu màgg la suñ borom subhaanahu wa taala waxoon ni as-sawmu lii wa ana ajzi bi koor man maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp loolu it moo ko dalaat ci weer yi nga xam ni mooy weeru rajab ndax bu ñu doon wax weer yi dañuy wax ni weeru muharram mooy weeru yonent bi alayhi salaatu wassalaam ramadan di weeru julliti waaye rajab nag di weeru suñu borom subhaanahu wa taala bu nu ko tuddee xel yëpp dem ci sëñ Fàllu waaye dafa bokk ci weer yi nga xam ni al ashhurul xurum lañ leen di tuddee mooy weer yoo xam ni suñ borom weer wu ñu warmal la ba lu jiitu arab yi nga xam ni dañ ñu fee jiitu woon te daan faral di xeex ak guerre weer wii di weeru rajab su musaana ñëw kenn du ci guerre dañuy teg ngàndaay yi ba weer wi jàll te suñ borom xam nga dafa waxoon ni inna iddata suhuri inda allahi 12 yawma xalaqa allahu samawati wal ard minha 4 xurum bokk na ci ñeenti weer yooyu muy sulqida ak sulhijja ak ar rajabul fardi ak muharram li tax ñu di ko woowee rajabul fardi ñett yële ñoom ñoo làng waaye moom nag dafa beru weer woowu tam buñ ko tuddee kenn ku ci nekk sa xel dina dem ci li nga xam ni mooy jaamu gi gën a màgg te suñu borom di ko jëkk a xool muy julli ci weer wi ci la ko suñu borom subhaanahu wa taala yéege woon jaamam ba muy muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jële ko foofu ci màkkatal mukarram waaye yóbbu ko mu jaar baytul maqdis jóge fa dem ci asamaanu juróom-ñaareeli gise fa ak suñ borom mu yëkkati lii di julli jox ko mu di ko nettali ci alquran di wax ni subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allasi weer woowu nag bu ñu ko tuddee
ci la yooyu yëpp mu bari lool ay xew-xew bari lool ay jagle même nag mu ñëwaat ci même guddi gi moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam andil nu sëri ca boobu nga xam ni mooy julli weer woowu nag ki la jëmm ju màgg ji di Cheikh Mouhamadul Fadal bokk ci biir njabootu Serigne Touba gi feeñ yàlla defal ko ay jagle defal ko tawféex yoo xam ni ku dul moom fekku ko ca damay wax ni weeru koor nekkee ngëneel ci biir weer yi laylatul xadri amee ko fadlu taxsis ci biir guddi yi waaye bisub àjjuma am fadlu taxsis goo xam ni moo ko am ci biir bis yi noonu it la Cheikh Mouhamadunil Fadal amee fadlu taxsis goo xam ni yàlla daf ko jagleel ci biir njabootuk Serigne Touba. moo tax ci biir bindkat yi am na ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari bokk na ci mag ñi toppoon Serigne Touba nekkoon ku mënoon bind te mënoon woy ba Serigne bi sax daana ko laaj naa ko kan moo la jàngal woy bu ko musaana wax def naa ko sama baay daana faral di tagg Serigne bi lu bari bind na ci moom ay bayit am na ay diiwaan yoo xam ni diiwaanu Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari lañ koy tuddee bi muy way day faral di way doomi Serigne Touba yi waaye bi mu ëgsee ci sëñ Fallou nag dafa wax ni Serigne Touba moom am na ku ne waaw sëñ Touba am na ku ne mooy li mu waxoon rek ni ixwaanu xadimil Mustafa kulluhum kubara lakinnahum bittifaaxin akbarul kubara loolu bi mu ciy way Cerno Birahim Mbàkke waaye dafa wax ni ci biir njabootam gi nag boo ciy xool di nga ci gis koo xam ni aw turam sëñ Fallou lañ koy woowee daal ni sëñ Fallou moomu nag na ngeen xam ni ngëneel yi nga xam ni yàlla jagleel na ko amul genn góor gu ko am waaye amul genn jigéen gu ko am daan ni mboolem kemam yëpp sëñ Fallou daf leen a raw na leen ci ay teggin raw leen ci xam-xam daan ni li tax mu raw leen nag mooy sëñ Fallou dafa sosoo ci diggante jant ak aw weer dafa mel ni kon dañ koy laaj ni ko kan mooy jant bi mu ni jant ba mooy Cheikh Ahmadou Bamba ndax waxoon na ni al awliyaau nujumun wa samsu Ahmadou Bamba mboolem awliyaullahi yëpp bu ma leen doon màndaxe dañu mel ni ay biddiw waaye jant ba mooy Serigne Touba wahum ka misli uyunin wal baxru Ahmadou Bamba ñoom ñëpp dañoo mel ni ay sew nday ndox waaye géej ga mooy Serigne Touba moo tax mu ni nag dafa sosoo ci diggante jant ak weer jant ba mooy Cheikh Ahmadou Bamba weer wa mooy soxna Awa Busa ñu ni ko kon day mel ni fàllu lu mu ni géej la fu waaye làmb daj ko te loolu mooy bayit yooyu ma doon wax léegi la xatta nachata min samsin wa min xamarin dangaa sosoo ci diggante jant ak weer fashirta baxaran yow sëñ Fallou nag nga mujj di géej minal anwaari tasdaxiru moom la sëñ Moussa Ka mii di wolofal di wax ni allahu sul fadlil azim ku mu jox ngëneel deefu la yéem faadilu mooy fadlul azim turam wa doy na xarnu bi mooy doomi samsun wa xamar mbàkkik bu soobe dunu ko jar moo namp yaari weeni ngor mooy Bamba tey ci xarnu bi lim ko daaneele dafa wax ni mooy Serigne Touba loolu nag ku ne xam na ni sëñ Fallou diggam ak Serigne Touba dafa yéeme lool ba tax mu daan wax ni man maay Serigne Touba waaye bi mu ñëwee dafa teel a xam ni moom ci jëmmi boppam li ma koy faral di waxee ni boo gisee li tax mu ëpp ñëpp wilaaya ëpp ñëpp ay ngëneel ak i tawféex dafa am wilaaya gu kenn amut waaye lépp daf koo jaay mu daal di jël xolam bi jox ko bëgg Serigne Touba ba mu jeex takk boo yaboo sax nga ni bor bi nga xam ni moom la sëñ Touba fayoo lebaloon moom la bor bi nga xam ni bëgg gi nga xam ni moom la Serigne Touba bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bor boobu xam ngeen ni ki ko fay Serigne Touba mooy jëmm ji nga xam ni moom la ñuy bëgg a màggalal muy Serigne Fallou sëñ Touba dafa wax ni yonent bi ni ko mahat mahabbatiyal muxtaari sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada na ngeen seere ni man sëñ Touba man bëgguma ay doom bëgguma alal bëgguma fasi naari góor bëgguma dara sama xol lenn rek moo ci yëngu muy bëgg yonentu bi alayhi salaatu wassalaam bëgg googu mu ko bëggoon ba nit daan ko andil dara comme ni ko nit andilee guro bi mu ñëwee sëñ bi laaj ko ni ko lii loo ci jublu mu ni ko damaa dégg ñu ni da nga koo bëgg ba koy jëfandikoo sëriñ bi daal di ni lépp loo xam ni daa doon guro ci kër gi nañ ko génne te bu ko fi kenn dugalati daan ni man Cheikhul Khadim bu ma kenn askanel lu dul bëgg yonentu bi alayhi salaatu wassalaam bëgg googu mu ko bëggoon sax ba ñenn ci ay bindkatam ak ñi nga xam ne dañoo bëggan Serigne Touba sot seeni xalima daan tagg Serigne bi di xam la ni moom Serigne Touba kat génn bëgg rek la am te mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba kenn ci mag ñooñu daal di yëkkati xalimaam di tagg Serigne bi xamal ko ni ko yow sa xol li ko effacé te far ko mooy lenn mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu wassalaam te mooy asaba
xalbuka xubbul xubbi yaa sanada asaaba xubbuka xubbul xubbi yaa sanada wa xubbika yamxu xubbakal walada nga xam ni moom kon sëriñ bi rek la musoon a bëgg. loolu it bi sëriñ Fallou ñëwee dafa wax ni man sëriñ Fallou man mii tam duma doom joo xam ni dafa bëgg a donn baayam maa ngi leen di seere ni man génn bëgg rek laa am te bëgg naa ko borom baraag bi xubbi lahu dahra yuxni anu bis siwa bëgg sëriñ Tuubaa doy na ma walis may bëgg leneen xubbi lahu dahra yuxni an xubbi siwa daan ni su fekkee ni dañuy wax ni buniya al islaamu ala xamsin shahadatu an laa ilaha illa allah iqaamu salaati idaau zakati wa sawmu ramadana wa xajjul bayti xam ngeen ni lislaam ku ne xam na ni dañ koo tabax ci juróomi ponk yooyu mooy ginnaaw bi nga waxee ñaari baati seede yi waaye daal di natt asaka ak aji màkka ak weeru koor ak dem màkka sëñ Fallou nee na gis naa beneen bu ci nekk te beneen bi ma gis mooy nga toog ba yàgg nga tuur ay xewel jooy ñu laaj la ni la yow sa jooy yi lan moo ko waral nga ni bëgg sëriñ Tuubaa sëriñ Fallou nee na loolu farata la safku dumu'i li xubbil xadiimi fardan araahu nee na jooy ngir bëgg sëriñ Tuubaa sëñ Fallou nee na dafa bokk ci farata yi nga xam ni képp ku dib jullit da nga ko war a joxe. moom sëriñ Fallou nag kenn du ko waxtaane te doo tudd xar baax ndax léppam dafay xar baax ndax keroog bi muy jaayanteeg sëriñ Tuubaa daf ko ni ko jur gi ma jur jaay naa ko jënde ko ak taalibe bi'tu bu nu watiya bil irada lakum li kay axsha bi xarqi aada min baadi mastaraytumuha fahdaytumu lakum bi xeyri mannin daan ni jaay naa lépp bu fekkee am naa fi ak njëgit njëg googu jël naa ko ma def ko addiyee sëriñ Tuubaa waaye xarqu aada googu mu ci tuddoon tax na lépp sëriñ Fallu xarqu aada la xarqu aada googu mu aman tax na moom sëriñ Fallu bi muy jàng wax sax xam ngeen ni bayitu sëriñ Tuubaa la jànge wax te bayitu woowu mu jànge wax mooy li kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru loolu la sëriñ Fallu jànge wax li kulli min jumlati teg axyaari la jànge wax wallahi am naay seere ku weddi lii nga laaj ko soxna Faat Ja moo doon Fatimatu Ja bintu Murtaja xar baax yooyu mu am ak jagle yooyu mu am dafa feeñ ci biir juddu gi nga xam ni sëñ Fallu feeñ na ko jamono ndax bi muy feeñ jamono dafa feeñ woo xam ni keroog bi muy ñëw sëñ Musaa Ka bi mu nu koy nettali ñenn ñi di wax ni ca Touba la feeñe ñenn ñi wax ni ca Daaru Salaam la feeñe bi muy feeñ yàlla ci boppam moo fëgg armeem bi ak jundullaayil xaalibin yëpp wax leen ñu gunge sëriñ Fallu xam nga loolu lu màgg la te jagle yooyu ñi ko am bëriwut bi muy ñëw it yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni ñëw na ci juddoom bi sëñ Musaa Ka nee na waaye li ca gën a yéeme mooy li daloon Cheikh Abdul Xaadir Jilaani nga xam ne sëñ Fallu bi mu feeñee dafa woor sëñ Tuubaa dafa xam ne li ñuy defal nit ku gane jamono bu ko kenn defal te mooy ay bindal ay toqantal ak yëpp bu ko kenn defal sëriñ Fallu ndax sëñ Fallu bi muy ñëw dafa ëndaale koor noonu lañ ko bàyyee ba jant sox la sëñ Fallu yi soog a mustara nga xam ni kon dafa feeñ rek daal di sóobu ibaada lii may wax nag moom la sëñ Musaa Kay wax ni ca ama wasasin la feeñ fa Tuubaa am na ñu naan Daaru Salaam la booba ca mooma at la mbër ma génn daaru sañc si Tuubaa ñëpp daal di waaru aljuma tey Kazu Rajab la takku jundul ilaahi gis nga jundul ilaahi dar ko mbër may bàkku bisub keroog daam dani bu ko kenn nàmpal fekk jant bi sow bu ñu ko jox toqantal bisub keroog wax nañ ni rasulullahi ñëw na fa ngir juddoom ba duunallaahi inni ya abdullahi moom la isa waxoon di mim jureel ga raw na buusa ba bis ba dellusee la ko tudde Muhammadul Faadal Cheikh Ibra Fall fasta loxo ya daal di wax ni gan gii ñëw tey dana dund bay atte ku ne xam ne ni sëñ Fallu dund na bay atte bari lool ay jagle bari lool ay tawfeex ba tax mu wax ni ab xalifa ni sëñ Fallu la war a mel ndeyit ab xalifa it ni sëñ Fallu lay mel ndax xalifa day aw ca siraatal mustaqim bàyyi xaraam bàyyi ci biir jàpp ni xiim xalifa day jubóog boroomi doole xaqiqatoog shariatom lay boole xalifa day dem ba siyaare Makka siyaare Taybati te tudd Fadilu wàllu ndeyam di wàllu ñaari maamam ndeyam di baayam baayamay ndijaayam daal ni ko yow sëñ Fallu nag boo yeboo nga laaj ndax lu la neex laajal te loo laaj da nga koy am ndax ku Seex Bàmba di baayam moom lu ko neex laaj daal di ni wax ni maa ngi seere ni man sëñ Musaa Ka ba ma dalee gis ba léegi mësumaa gis ku mel ni sëriñ Fallu tax mu nuy laaj daal ni alil Fadilu mislun sëñ Fallu ndax am na am kem daal di wax ni nee leen déedéet parce que sëñ Fallu amutum kem ndax am mbaam kenn du ko gis di ko tëkkaleeg ay fasi daari góor alil Fadilu mislun sëñ Fallu ndax am na am kem fala taqisu ximaaran bi jawaadin fasaara isu am mbaam kenn du ko tëkkale ak ay naari góor noonu la sëñ Fallu mel amul koo xamee se ni musees na ko mënees nga ko dendaleeg moom mënees na ko am waaye itam bi mu ñëwee itam mu liggéeyal sëriñ Tuubaa liggéey bi boo xam ni
ñëpp lott nañ ci liggéeyal Serigne Touba liggéey bu toll noonu symbole bi gën a rëy ci yoonu murit nga xam ni bu ñu ko nee jàkk muy jumaa yi Touba ji ak taar bi mu am ci biir dëkk bi tey jii ku ko xool commencement ba Serigne Fallou la mujj ga Serigne Fallou la. te it boo gisee ni jumaa yi ji mel nga xam ni ba àdduna yu tukki di egg bis bu ci nekk dañ koy gën a taaral loolu xam ngeen ni grâce pour Cheikh Mouhamadoul Fadal ndax bi nu ko liggéeyee ba wax ni jumaa ji mat na ba di ko jullee moom moo ko julleel moo ko jiiteel boppam waaye bi mu paree nag dafay wër jumaa yi Serigne Touba yi naan ko Mbàkke fii la ñu yemale la fi saa yu ñu ko weesoo weesale la ko ndax yow loo jërut amut waaye bari na lool lu ñuy nettali ci xar baaxi Serigne Fallou ak jagley Serigne Fallou te lu baax fii ci yoonu murit ak lu man di doon boo xoolee gëstu ba ca biir Serigne Fallou dugal na ca loxoom ba ci Mbàkke Baari Jolof gii nga xam ne fii la Serigne Touba jóge woon bi muy tukki xam ngeen ni bi fa Serigne Touba jógee dëkk ba dafa raaf dem na lu yàgg kenn dëkkatu fi moo Serigne Balla Coro wax ko ni ko defal nangam ak nangam war fas jàng nangam ak nangam boo demee ba àgg ci barab nangam foofee mooy barab ba Serigne Touba taxawoon keroog jël sama loxo teg ci sama loxoom bi ci sama bopp beneen bi mu teg ko ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha dénkunu yàlla ak sunu baay Cerno daan ni ko barab boobu mooy Mbàkke Baari Jolof wërta gent na nga ko yeesalaat te dëkkaat foofa kon Mbàkke Baari sax bu ñu demee ba demaat fa ba mu amaat fa loolu ginnaaw bi Serigne Fallou moo defaraat dëkk ba kon li mu liggéeyal Serigne Touba kenn mënut a xam nu mu toll ci ay njariñ ak ay xéewal ak ay jagle yoo xam ne Serigne Fallou def na ko loolu lépp nag lenn jenn yitte rek la amoon muy saa yu xëyee fexe ba Serigne Touba moom li mu bëgg dana am loolu rek la Serigne Touba loolu rek la Cheikh Mouhamadoul Fadal bëggoon moo tax moo ko wooteel màggal gii di màggalu Touba ba Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñëw ba koo utal bis sëñ Modou Boussa Dieng mu baax mii daal di ni ko comme moom Serigne Touba rek la tal daal di koy tànnal bisam bii nga xam ni ci la ñëwoon gën a si jamono te dimbali mboolem nit ñi moom Serigne Fallou nga xam ni foo man di dem ci àdduna ndimbalul Serigne Fallou nga fa. ba àdduna tey boo xoolee ni nit ñi bëggee Serigne Fallou ak nit ñi soppe Serigne Fallou jikkoom ju baax joojee rek moo ko waraloon. dafa am kilifa gu baax gu ko mas a wax ni ko dama lay sëñ Fallou moo ni ko seet si ma kooku ni ko man damay gënuk sën muy Serif Hassan Fall sëñ Fallou ni ko ñëwal rek boo ñëwee man may ëttub déeg lu dis diig lu woyof ni tong bu waamee ñëwee ni ko tonget topp ci àll ba boo gisee li tax mu daan wax baatam yooyu naa man maay Sénégal loolu lu ris la daal di laajte wax ni drapeau bi lumu ñu ni ko drapeau bi verte la ak son ak rouge mu ni man sëñ Fallou verte bi mooy du ma weer kenn gis nga yooyu jikko moom sëñ Fallou ko gën li ci àdduna gis nga loolu yonent bi alayhi salaam loolu suñ borom tagg yonent bi wax ko ni ko wa innaka la ala kulli asim nga xam ni jikko muy nit bu ñu xasee génne ci nit jikko dara desatu fa nit koo man di gis ci àdduna am na ñoo xam ne dañoo jikkowoo jikko yu doy waar am noo xam ne fi ne sëñ Fallou xoolal ni mu toll xoolal ni mu amee daraja xoolal ni mu mel waaye du xeeb kenn te am na ñoo xam ne fi ne amun benn dimension waaye xeebaate fi ne seen jëf la buñ la gisee nga ñaaw képp ñu xeeb la boo amut ñu xeeb la boo yorut ñu xeeb la te fi ne noonoo gi gën a gaaw ci diggante nit ak nit mooy nga xeeb nit ba mu xam ko moo tax Serigne Touba mii nga xame se ni moom la ñu yaakaar mag ñi ko topp dañ daan wax ni nit mënta xeeb nit ba mu yëg ni da nga koo xeeb ba pare nga bëgg koo yilif loolu mënut ne nit mënoo koo xeeb ba mu yëg ni da nga koo xeeb nga bëgg koo yilif loolu mënut ne sëñ Touba nag sëñ Fallou nag li gënoon a am solo ci àdduna mooy ku musaan a gis moom dafa waxoon ni war raay fii kulli xalqin xaqa man xalaq daf daan wax ni su ma la nee jàkk xam ni yàlla am temps pour bind la jeex na yàllaa la bind nit ku yàlla bind jël temps am yàlla ak ni mu màggee bindal la boppam ñàkkatoo solo nit ñi nag dañoo bëgg kun gis ñàkkal ko solo waaye yàlla moom jaam ni te yàlla li dal nit ñi dalu ko am na ñoo xam ne dañuy gis nit gis ci moom ayib tax mu ñàkk leen a neex yàlla ku rafet ak ku ñuul ak ku xees ak loolu sama fu moom ni lijjantiwul nit ñi jaam ñëpp ay jaamam la alxalqu iyaalullah moo tax sëñ Fallou daan wax ni jaamu yàlla ci jaami yàlla yi moo tax mu ni boo dee yàlla la bind jeex na kon maa ngi sàmm ci yow yàlla mi la bind ba tax na bind googu mu la bind moo jël temps bi bind la kon ñàkkatoo solo lu màgg nga bu fekkee ni ab jullit nga ñoo bokk rasulullah su fekkee ni ab murit nga ñoo bokk borom baraag bi
moo tax nag ba ko kooku waxee ni ko kaay ma seet sa mu ni ko boo ñëwee may ëttub déeg daana wax nit man maa xajoo seeni bang-bang gis nga xajoo nit yomb na waaye xajoo ay bang-bangam lu jafe la moo tax ñuy wax ni baax ak baax-baaxlu dañoo wuute nit mën naa baax-baaxlu benn fan am ku góorgóorlu ba baax-baaxlu ñetti fan am ku góorgóorlu ba baax-baaxlu weer waaye baax nag ak baax-baaxlu dañoo bokkul mooy ko xam ne foo ko fekk waxtu wu ci nekk ay jikkoom dafay rafet dafay sell sëñ Fallou nag dafa baaxoon baaxam googu moo taxan ñëpp jublu Serigne Fallou baaxam googu it moo taxan ku ñëw ci Serigne Fallou doo bëgg a dellu mu yamale ko ci ñëpp nag moom Cheikh Mouhamadoul Fadal yor jikko joo xam ni li sëñ Touba waxoon ni wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxari saa nafin bila dararin yàlla moo ma dimbalil boppam nit ñi di ma topp ci géej gi di ma topp ci jéeri ji li ko waral mooy damay koo xam ne njariñ rek laa lu àndul ak lor boo xoolee nag ki nga xam ne mooy njariñ lu àndut ak lor mooy Serigne Fallou moo tax mu daan wax ni maay Sénégal ñu ni ko drapeau bi lu ma mu ni wert bi na ngeen seere ni man Serigne Fallou du ma weer kenn son bi mooy na man du ma sonal kenn ruus bi man du ma ruusloo kenn ñu ni ko am na ab biddiw bu ne ci biir juróomi koñ la am mu ni xool leen Lamp Fall mii juróomi sorol la maa ko defar jël ba ca gudd tudde ko Sidi Ibrahima Mbacké kon kooku wàccew naag ñëpp waaye bi ci gën a yéeme nit ku mën a fay sëñ Fallou daa amut ndax li tax ñu mag koo bañ a fay mooy dafa dem géew demaaleel nu géew yàgg ngeen ko dégg ci kaamilam boobu nga xam ne daf ko bindan nga xam ne li mu bindal Serigne Touba ci ay kaamil bari na waaye dafa am ci boo xam ne bi ma ko bindee Serigne Fallou Serigne Touba dafa gis kaamil bi ni ko kaamil bii sa borom bëgg na ko Serigne Fallou ni ko bu dee yow mën naa la ko may addiye jox addiye waaye nag bu dee sa borom daa ko koy jaay Serigne Touba ni ko lu ko koy jaayee mu ni ko baal ba ma bind su ma bindee ba noppi ba mu bëgg rek dinaa ko wax li ma koy jaayee mu ni ko hakaza tàmbali liggéey bi mu tàmbali liggéey boobee bind ko ba kaamul bi egg mu jox ko Serigne Touba sëñ bi ni ko nii la ko bëggee daal di ni ko waxal njëg gi mu ni ko njëg gi lenn rek la képp koo xam ni yàlla bind na ko mu bëgg la yow Serigne Touba yàlla tàbbal ko àjjana sëñ bi ni ko est-ce que mu ni ko yàlla mën na ko te jar nga ko sëñ Touba dugg ci biir ni ko xaaral ma laaj ko saa borom génn ni ko sa borom nangul na la ko yaakaar naa ñun ñi ñëpp suñ xol yi bëgg nañ Serigne Touba kon loolu kenn mënu koo fay Serigne Fallou kenn mënta fay jagle googu Serigne Fallou waaye mu baaxoon lool. nekk koo xam ni lu muy kafantoo dëgg lay doon waaye nekkoon koo xam ni ay waxam dañ ci daan gis xoromu nga xam ni ku mu saana toog ci jataayam doo fa bëgg a jóge moom Serigne Fallou waaye li ma gënoon a yéem ci ay mbiram daana wax ni sëñ Fallou mooy koo xam ni xam ngeen ni du tooñ te du fayu kuy tooñ du mucc kuy fayu du noppalu waaw kuy tooñ du mucc waaye kuy fayu it du noppalu ndax bu fekkee ni ku la xuri nga fayu sëñ bi ci fayu rek ngay dëkk ndax àdduna bépp da nga koy fayu rawatina ci jamono ji ñu nekk nga xam ni nit ñi dana mën a tooñ ba maara day taali te ñett ñii bis ba ne ma wax ko fi ñoo gën a sonn ci àdduna mooy ku mën a tooñ te amul doole nit ku mën a tooñ ba pare amul doole ku sonn ngoog waaw ku mën a tooñ ba pare ak borom xam-xam koo xam ni moom bayras daraja sero jàng ba am xam-xam daraja sero boobu ñu la fenn ngay wax conférence soo foo waxee nit ñi jóg dem kaas rek mooy ñi ngay di ci internet bi lu waaye wax nga ni wérut gars yi dañuy caaxaan rek nangam ak nangam maanaam jaral na leen lu ne fi ne bu nit juuman sama wax ji amaana li ci baax muy ëpp waaye su ma génnan juum mu indi jib dara bu bam toog salaamaaleykum am di dama bëgg ngeen xam ne fii mu wax lim ko waxee bayit bi da koo damm xam na ni kenn du ko dégluwut léegi nag mu tàmbali daf mooy koo xamee seen moom bayra sero rek yàlla doon ci yàlla musal mooy jàngi ba ñëw kenn dégluwu la ñoo bokkan classe ak da nga koy dégg mi ngi nii maa ko daan raw mais loo ci man mais dogalub yàlla la bokk ak nit classe daa tax ñaata nit nga daan bokkal fii nit nangam ak nangam ngeen juddoondoo mu am loo loolu dogalub yàlla la jafatil aqlaam loolu yàlla moo koy dogal pare na ci waaw nit ngay mbokk ak moom benn maçon mu nekk entrepreneur di am lu ne téewul yow it ngay xëy di xëy ñu lay fay journalier boo yeboo nga dàq koo tabax mbir mi yàlla moo ko dogalee noonu waaye nag xol bu sell boo gisee li tax yàlla wax ni yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim ëllëg yawmal qiyaam xol bu mucc laa fay laaj xol bu sell xol bu set mooy dafa bañ nit ñi di iñaanante ci seen biir àjjana la fa dàq tax mu neex mooy yàlla nee na damay nocc ak bañanteeg soxor ci seen biir nee na loolu mooy tax àjjana di neex waaye fi ne maa ngi koy wax jëwrin Pa Maguette nii nee naa ko fi ne nii li gën a gaaw ci sa ray sam noonu fi ne nii nee naa ko benn jour maa ngi koy tooñ ma naa ko boo deman ba fexe ak kër gu ne ci almadi nga woo sam noonu ni ko kër gi maa ko moom
fexe ba mu gëm ni yaa ko moom diggante ñetti fan yu bala muy lijjanti ba xam moomoo ko ragal naa mu génn àdduna ndax maam dafa am ñoo xam ne rek nit ku avancé moo leen neexut bala mu koy lijjanti ba koy xam mën na caa ñàkk bakkanam sëñ Fallou nag dafa nekkan koo xam ni du tooñ du fayu du tooñ du fayu waaw waaye léegi xool leen kii wax ni ñett yi moom ab sëriñ kenn donga ma ko mat muy sëriñ Touba moo tax ma jox ko saa bopp ak taalibe saa baay Cheikh Ibra Fall laa ci roy ak muñ suuf ba àdduna sosoog léegi nag xool leen fi kuy roy ci ak muñ suuf mii nga xam ne liñ koy def lépp nga bàyyi fi ñëpp wax ni man kenn rek laay roy ci ak muñ sëñ bi kuy roy ak muñ ci suuf moom deesu la dab moom suuf ci la ñuy kër-kër ci la ñuy football ci la ñuy rëg-rëg lu rek ci lañ koy def mais mu ni dégg fi mu ni dégg waaye lépp tam ci suuf mii lay mujj moo tax kuy wut ngëneel wala ngay wër lu baax faaw ngay ñëw ci sang bu tedd boobu di Serigne Fallou dond gi mu doon Serigne Touba ak doon gi mu ko doon Baye Moussa Ka nee na ajaayib yi mu bokk ak Serigne Touba balaa ñu koo xam dañu fay jóg ba tàbbi Touba xam nga bu sëñ mu jëw ba xanee sëñ mu jëw ba xa dafa waxan ni ñii ma gis ci dëkk bii ñuy lux mbootu Bamba mbaa ñu koy sóoru dama bëggoon ñu ba fi Bamba te ñëw njëkkee goney Bamba daan ni man de saa bopp laa xam daan ni man mu jëw baxa ku ma gongi kool boo noppee wenn sant wudul jaw dootoo ko wuyoo kuy lux mbootu Bamba mbaa nga koy sóoru njëkkeel goney Bamba boo noppee ku la woowati nee na jaw ngay wuyoo jaw daan ni ahmadu jawwun wa sayquhu sama wal ardu taxtal jawwi laa taxta sama man ahmadu jaw mii jaww laa sama sëriñ bii asamaan la yow mii ruufu jëm asamaan nag bala ngaa yegg ci asamaan xanaa da nga jeexal jaww te sama sëriñ mooy asamaan man jaww laa daan ni yow mii nga xam da ngaa bëgg barke mbaa nga bëgg ngëneel mbaa nga bëgg xëcc lor mbaa nga bëgg koo jañ fenn dong laa la koy digale te moo ca gën a gaaw te mooy bëgg sëriñ Tuuba mahabbatu abdul xadimi wirdi wa huwa ladata al arshi xayru wirdi mahabbatu abdul xadimi tuuti barakatan min barakatil muti mahabbatu abdul xadimi takfi charra wa an jalbil xuyuuri takfi kon loolu day wane ni léegi nag li ma ci nam ma jublu imaginel ni kon jëmm jotol ni Serigne Fallou boo gisee li tax mbirum soxna si Mbàkke Balla ma bëgg ñu di ko xalaataat ci xel maanaam day doomi Serigne Fallou loolu lu yéeme la seytaane nag moo bon rek te bëggul lu baax waaye doomi Serigne Fallou lu yéeme la te Baye Moussa Ka dafa waxoon ni Cheikh Bamba ak mbokkam yi nañu leen wormaal te fonkul leen def leeni waay bu kenn laal Cheikh Bamba saahir si mooy nuroog melow nit baatin bi làmboo yàlla ay def leen nit lu waay fexeel mbokki Serigne Touba yi bu def safaan mosol ko def ab baaya ku sant Mbàkke loo ko yéene ci way Cheikh Bamba delloo la ko doyti kom xëy ku ngeen ci gis na ngeen ko jàppe baayam jaan ju ndaway ju mag jëkkat falaayam ku xeeb ngoolool ba jox ko baaram boo ko lugul moccoo ko bés xabroom ba kuy wax ni jaan du doon baay ba doxal ba jéggi geen ba bàyyi baat ba ndax jaan ju góor ak jaan ju jigéen dangar ya ab lugukat moo xàmmeewu leen ca jat ya ndax jum ca doon boo ko lugul mu rey la ku xeeb jigéenu Bamba doo am yàlla sëñ Touba nee na sama mbokk yi ku ci waay jëfal moo xam bëgg naa fay wala bëggut a fay maa koy fayal ku ci waay tooñ moo xam bëgg naa fay maa koy fayul kon nag doomi Serigne Fallou lu rëy la te sëñ Moussa Ka wayee na Serigne Fallou nu ne tagge na Serigne Fallou nu ne bakke na ko nu ne waaye dafa waxoon ni moom sëñ Fallou mii na ngeen xam ni ay darajaam fa yàlla ak rasuulu ak baay ba waa ju koy mébét faf suulu waxul kenn di ko am mébét ko rek faf suulu ndax ramm ko faatu ak tinu waajuy faatu ba faatuwul booleeg lewet ak yaatu moo ko jagoo moo gën a tut ca mayya yubaddilullahu la yàlla wax ci alquran soppi lu bon lu baax moom la Serigne Fallou donde ci cosaan kon jëmm jooju nag moom lañ jublu ci ak màggalam ki dimbali ñëpp defal ñëpp génnal ci dëkk bi foo xool gis fa jëfi sëñ Fallou oto yi biti gi fépp moom lañ fa tab koo wax lu mu lay wax dama bëgg Serigne Fallou waaw te daana wax ni képp koo xamee se ni dafa bëgg Serigne Fallou wala nga tuddee ko doom ku ne gis na fay gam la cay fay nit du bëgg Serigne Fallou bëgg Serigne Fallou bis bu ci nekk nit def ko képp mu jariñ ko loo xam ni njariñ lu rëy rëy lay doon kon màggalam gii di ñëw
dem ci bisub Serigne Fallou mooy dem ci bisub Serigne Touba ndax damay wax ni su fekkoon ni ñii di bëgg Serigne Fallou mooy ñoom yaa mbiri ñi nga xam ne bëgg Serigne Fallou la ñuy woote seen bopp Serigne Touba leen gën a bëgg Fallou fuuf moom mi wax ni mënu koo ñàkk maanaam nañ roy jikkooy Serigne Fallou nañ ko roy ci jikko wilaaya gi doomi Serigne Fallou Touba gi lépp naam waaye dafa baaxoon jikko ki gënoon jikko mooy Serigne Fallou benn yitte képp nañ ko roy ci bëgg Serigne Touba gi xoolal taxawu gi mu taxawu woon temm ci fexe ba li ko Serigne Touba digal mu am ba ci sax yi mu daan def bu leen jàpp ne daf daan jékki-jékki di ko def njéeréer yi bi ñu ñëw di yàq tool yi booba mag ñi fenn rek lañ amee woon pour liggéeyal ci Serigne Touba muy mbay ñu bay ko def ko ci jumaa yi yàlla deful ñu defar tool yi ba muy yaakaaru ñu xëy ñu gis asamaan si ñuul kukk ak ay njéeréer xam nga loolu yaakaar ju tas lay nar a doon bi mu génnee mu ni lii lu mu doon ñu ni ko lu kenn xamut ñu daal di ni ay njéeréer la mu ni nañ ci jàpp benn bi mu ci jàppee benn moom Serigne Fallou benn boobu la wax la muy wax mu yóbbante ko ña ca des ñëpp ku am ku njéeréer yi xam nag am njéeréer di déggal kooko kenn xamut lu mu doon ndax ba mu ko jàppee lu leer la ko wax jumaay ji fii mbay mii nu bay lu ñuy yàq dafee néewut ndax lii nuy bayeeku su néew dañoo bëgg mu ñoroog jàmm ban dajale ko def ko ci jumaay Serigne Touba ji mënu digal dama bëgg na nga ni mot te waxal ma ko sa moroom yi keroog njéeréer yi xam nga ni danoo gontu sëñ bi kuy waxakum njéeréer keneen mët ta wax de gisal ma gaay yi daa yàqatoo lii yaa leen ko aaye ban génn réew mi kuy wax ko fas bu ngeen déggee ci portale bi ñu koy defal di ngeen ko dégg ak fasam woowu te da daan lekk ba suur ni wat lank bañ a dem ca tool ya ban ko waxee Serigne Fallou dafa génn ci wurmbal bi joxar bi ko baaraamam ba waay goreel waay sa morom yëpp lekk ba suur ne ci àll bay liggéey nga lekk ni wat lii kat du jëfi gor fas wa daa gontu de gis nga ba mu gontoo la mu bay wenn fas bayi ko ka ko yoroon ba mu ñëwee ca sëñ Fallou dañu ko bàyyi ko noonu fas wii gor la booy dolli beneen muy dee la ko sëñ Fallou wax dégg na ko boo dollee rek mu dee kon ku jëm ci bisub Serigne Fallou nag na gën a góorgóorlu te xam ne sëñ Fallou ku bari pay la soxna Mame Faty waxoon na ni Serigne Fallou ku ko liggéeyal yàlla fay la sëñ Touba fay la sëñ Modou ma ko wooteelan fay la ma ni ko Mbàkke ngalawaay nga faynu kon maa ngi jéggalu ci kàddu yi di ñaanal ku baax ki mu yàgg fi te ànd ak wér. Kourel Vision li site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Kourel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Kourel Vision dugal ci biir abonné.